d'instruction au tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye am na suñuy jeunes yu doon manifester Kër Massar ay mag sax Pikine Guédiawaye ñu poursuivre leen visa article yi mu def leen sous contrôle judiciaire bàyyi leen ñu ñibbi biñ ko waxee xam lu mu wax daf ne article bi daf ni sur les réquisitions dûment motivées du ministère public mooy parquet kan mooy apprécier est-ce que les réquisitions sont dûment motivées dûment motivées le juge c'est le juge qui l'apprécie benn ñaareel bi mooy juge bi bu koy parquet di demander placement sous mandat de dépôt du tëb rek demander ko de bu koy demander mu ouvrir information judiciaire daf koy jox li ñuy wax un réquisitoire introductif bi ñaar la diw mi wala x laay topp pour telle infraction daal di laaj mesure de garde damay demander nga placer ko sous mandat de dépôt su ko neexee mën na trouver une parade mooy lan ordonnance de refus d'informer mën na jàpp ne man du ma tijji information judiciaire su boobaa kan nañuy place sous mandat de dépôt donc moo tax suñu architecture actuelle bi am imposé wul juge d'instruction bu jël ay responsabilités am nga placer ko la neex sous mandat de dépôt li may wax nii lu leer la mënu ko dindi parce que c'est les références sont là les faits sont là et les décisions ont été rendues dans des juridictions sénégalaises. les politiques bu ñuy demander ñu léegi nag li ma après tout maa ngi la koy wax dañu ne lii ñun du ñun ñoo ko war a waxtaanee fii les assises de la justice waxtaan nañ ci ba pare tiré nañ ci ay conclusions. mais xam nga les politiques bu ñuy demander ñu légiférer wala ñu revoir certaines dispositions du code pénal c'est parce que dañuy wax par expérience et ce qui est étonnant mooy Pastef a vécu cette expérience-là et aujourd'hui Pastef renvoie la balle assise de la justice jeex na les conclusions ont été déposées fi mu nekk ni début de mise en œuvre la ñuy xaar gisaguñu sax début de mise en œuvre mais loolu non am na début de mise en œuvre ça touche les politiques waaj a déposé projet de loi sur l'instauration du juge des libertés et de la détention mais dafa yéex. waaw non waaw loolu beneen commentaire la xam nga loolu parce que assise de la justice nañu waxtaanee ba gis ne parquet dafa bëri ay pouvoir pour protéger les libertés ñu instaurer juge des libertés et de la détention ñun bu ñuy renvoyer en tout ce qui concerne les dispositions du code pénal et du code de procédure pénale aux assises de la justice parce que xam nañu lañ fa waxtaanee ci point yooyu moo gën a xóot fuuf ci ay politiciens yoo xam ne nekk nañ fi 24 ans ñii 12 ans nañ def ci pouvoiru Abdoulaye Wade defaat année yu bëri ci pouvoiru Macky Sall ñenn ñi def nañ 12 ans ci Macky Sall te musuñu koo laal taxaw fii tey parce que arrangé wu leen ñu ne dañ koy laal ñun duñ topp tontu ci loolu. parce que arrangé wu leen non parce que assises yi waxtaanee nañ ko ba pare. waa léegi dañ leen war a topp seen i bëgg-bëgg. xam nga te bi ñu fiy toog ñoom musuñ ko def. xam nga foofu bonne foi amu fa. nee nga ñu ngi waaj a mettre en œuvre une loi sur le juge des libertés et de la détention. Oui. En attendant, oui. Depuis 1 an, combien de personnes sont allées en prison parce que le procureur de viser les articles 56 à 100 rendant le mandat de dépôt obligatoire. Pas obligatoire, comme je l'ai dit, parce que le juge d'instruction a suivi le parquet. Le juge d'instruction pouvait... L'expérience, c'est que ça a eu visé ces articles-là, le mandat de dépôt devient obligatoire. Si diggante bi ñaata nit nañu fi topp tëj leen. Comme ça. Wala déglu ma rek non. Moi, je peux vous donner beaucoup d'exemples. Non, déglu ma rek. Et vous allez avoir du mal à donner des exemples. Déglu ma expliquer la. Loolu boo ko waxee man xam naa sa bonne foi dina la obliger en même temps boo ko waxee ci ndeyjoor di nga wax ne démb ñun àtte nañ ñaar ñu bokk ci ñun condamné leen à des peines avec sursis te kenn ki place ñoom ñaar ñu placé woon nañu sous mandat de dépôt kenn ki ñu koy doog a may ak liberté provisoire te si ñun nañ bokk. réew mi foofu la justement parce que ci yéen lay xam lu tax nag. ngañ dem ba. kon tëj bi moom fépp la. ngañ sa exemple bi baaxul. sa exemple bi baaxul non am na ñeneen ñu bokk fële. non yoon woo na leen ñaari yoon ba ñetti yoon. heure bu ñu demee déglu ma heure bu ñu demee peine avec sursis nañuy laal ñibbi. xam nga lu tax sa exemple baaxul. am na wala amul. Adama Fall. dafa lekk 77 millions nit. ñu waroon ko régler dans le bureau du patron de la division de la cybercriminalité le problème était presque réglé dañ ko def mandat de dépôt yóbbu ko Rebeuss. Omar Sow. donc léegi tu es le secret dans le secret des enquêtes. non xaaral rek Omar Sow dañ ko accusé de délit de diffusion de fausses nouvelles il s'est excusé il s'est aplati. L'excuse n'est pas un facteur d'exonération. waaw may ma pare je sais. c'est au juge c'est au juge d'apprécier. Voilà, c'est-à-dire son truc est mis en délibéré. Le parquet a requis 6 mois ferme. Abdou Nguer
dañu ko accusé de diffusion de fausses nouvelles. On ne sait pas bonne nouvelle la Abdou Nguer diffusé. On ne sait pas. C'est-à-dire, on dit diffusion de fausses nouvelles. Non, on ne sait pas. Fausses nouvelles, ils m'ont diffusé. On ne sait pas bonne nouvelle le diffusé. Mais Ahmed Suzanne Camara, Ba Diakhaté, j'en passe. C'est-à-dire, c'est ñaar nit yoy ba ñu ñëwé Azoura dañ ko accusé li ñu accusé Moustapha Diakhaté dañ ko door mandat de dépôt door ko 6 mois de prison. 1 mois ferme. Non, 3 mois de prison. Oui. Azoura wax la même chose. Moustapha Diakhaté dañ ne dafa ne ku votel Pastef da nga alako. Azoura li mu wax c'est 50 millions de fois plus grave dafa ne képp ku ànd ak Macky Sall sa nangam taanu ndey ñi ànd ak Macky Sall ci réew mi bari na ni ma ko waxoon Moustapha Diakhaté am na ay kilifa diine am na ci jàngu bi ci église ci jàngu bi ci islam ci xawma lan mu boole ñooñu ñëpp saaga ñu jël ko placé ko sous mandat de dépôt ñu dem defal ko liberté provisoire premier ministre dem seeti ko ñu defal ko 6 mois avec sursis Kairé ñu defal ko 6 mois avec sursis moo tax ma ne la sa exemple bi ça t'enfonce baaxul en fait. Non. Et ça tu sais xam nga nan la ko ni ñu jàppee c'est juste parce que ils sont avec le parti au pouvoir. konoon kenn du leen topp. comme ça se faisait avant mun leen woon ñàkk a topp ñooñu. Macky Sall kan moo àndoon ak moom yëkkati kaddu Macky Sall ay saagakat yi doon ànd ak moom kenn mësu leen woo ci yoon attention yaa ngi nag jaxase les pédales. Comment ça? waaw kay wax ji bu dee dafa maa ngi koy jégalu. Non, allez-y. Voilà, waxtaan la. Allez-y. Parce que ñun le président de la République ak le premier ministre la moo nekk seen loxo ci justice parquet parquet moo dépendre hiérarchiquement si ñoom konoon bu doon dañuy tere ñu bokk Pastef bu ñu leen topp dañuy fexe ba kenn du engager des poursuites. mais ñemewu leen ko xam nga opinion bi moo leen sonal. s'il vous plaît nag quand même di nga bàyyi ma développer ci loolu. Vas-y. dama la déglu parce que ñaar la poursuite bi ak jugement bi. ñi bokk si ñun bu ñu leen bëggoon protéger ni Macky Sall doon def la ñuy def dañuy fexe ba kenn du leen topp te mën nañ ko defuñu loolu ñu poursuivre leen. et on l'a condamné. waaw déglu ma li nekkul suñu loxo mooy juge mu àtte ba xam peine avec sursis wala peine ferme loolu dépendrul si ñun nga bëgg ñoo accuser ci loolu te ñun li dépendre si ñun on a engagé des poursuites ñëwee poursuite engagé nañ ko bu ñu demee juge di àtte parce que dafa am lu ñuy wax le principe d'individualisation des peines. ñaari nit mun nañ bokk lu ñuy wax l'association def association de malfaiteurs sàccandoor si même circonstance juge def kii 6 mois ferme def kii 6 mois dont 3 mois ferme. te loolu yoonu nguur gi. waaw déglu ma. loolu mooy le ceux qui en sont victimes sont des opposants. yow tu penses que ñun bu ñu mënoon a manipuler juge yi wala ñu imposer leen ñu àtte dans ce sens justice bi nu muy nekk di doxee nii dina ko doxee justice mi ngi àtte librement dañuy jàpp ay nit ñu wax lu leen neex premier ministre ñu dem ñu bàyyi leen. am na ñoo xam ne enquête nañuy yem on classe sans suite am na fi am na ñoo ki nga waroon invité démb am na ñeneen ñoo xam ne dañuy dem yoon setal leen ne da leen relaxé am na fi purement et simplement wax dëgg yàlla justice ni muy doxee ci Sénégal justice ni muy doxee ci Sénégal neexul nag neexul mais on est obligé parce que démocratie comme yaa ko wax justice buy dox bu dee day rendre des décisions dans le sens bu la neex rek c'est parce que nekkul justice. bariwuñu de. waaw wax dëgg yàlla en tout cas benn affaire. man bu njëkk boo dama doon am na moment yoo xam ne je trouvais que y avait de la diligence dans l'organisation des procès parce que dañ daan jàpp ay nit pour ay délits d'opinion mineure ñu yóbbu leen instruction c'était avant 2024 et les gens l'avaient beaucoup dénoncé. C'est ça. ñu jékki-jékki léegi ku ñu jàpp pour des délits pour du flagrant délit voilà 2 jours 3 jours après tu es jugé. Oui. C'est une excellente chose. Oui. Mais dafa amaat beneen kii bu sunio bu ci dugg c'est-à-dire léegi quand tu es opposant systématiquement quand tu as maille à partir avec la justice le rouleau compresseur daf lay presser jël la yóbbu la Rebeuss dafa mel ni y a une volonté aujourd'hui de nettoyer l'espace public de tous ces gens de toutes ces voix discordantes. Le mot est lourd. Oui, nettoyer. Le premier ministre utilise le mot bu gën a graaw dafa ne dinañ leen effacer. non bu ñu leen effacer ba pare la wax. waaw mais loolu effacement sur le plan politique la rek. dañoo Macky Sall wax na fi yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf. non mais dafa seen yaram yi day jël est-ce que daf ñuy yëkkati physiquement dóor. mais ñooñu non loolu c'est au sens figuré du terme. dafa am ñu fi nekk des voix discordantes. ñoom ñëpp ku ci nekk wut nañ luñ la laxas yóbbu la Rebeuss fàtte la fa am lu ngeen ñu def ko instruction Assane Diouf ñu def ko instruction Arona Niang que j'aime bien que j'apprécie beaucoup d'ailleurs sax dinaa ko
dañ ko accusé du même délit que Abdou Nguer Arouna Niang dañ ko jugé bàyyi ko def ko sursis Abdou Nguer ñu de yóbbu ko instruction. Arouna Niang moom Arouna Niang léegi yow yóbbu ko instruction Pastef la bokk. En tout cas c'est un sympathisant. Arouna Niang farul fenn xaritam lay wax. Arouna Niang nee na moom bu nekkee dans les groupes Pastef il parle de motivation personnelle d'ailleurs c'est agace nu mu tudd ça agace les gens. Arouna Niang moo ko waxal boppam maa ngi koy dégg parce que c'est un garçon que je suis beaucoup. oui non franchement justice moom li ma ci wax leer na bu nekkoon suñu loxo ñu téye ko parce que gis nga loolu premier ministre Ousmane Sonko yàggoon na ko wax président de la République war na tal leneen lu dul di xool réseaux sociaux yi ak médias yi. réseaux sociaux yi kenn desatu fi ñëpp dem nañ. déglu ma rek non vraiment ma neexee ma cité ku am na ñoo xam ne saa yi. amatul opposant. premier ministre keroog dem na seeti le président guinéen là am na koo xam ne dafa dem Twitter dem yaa ngi koy invité dafa Twitter ne ni ku nekk ku mu bëgg lay àndal les gens. vraiment c'est ça mais c'est la liberté d'expression. waaw jeex na est-ce que da nga gis kenn cooci. mais est-ce que moom ñeme ngeen ko jàpp ci loolu. mais nag yaa ngi may dagg en fait li ma bëgg a wax mooy amul président de la République bu sérieux buy am jotu di xool suba ba ngoon réseaux sociaux yi ak télé yeeg rajo yi lan la ñuy wax lu arrangé wul nga jàpp ñu di leen yóbbu kaso. tolloon nañ fi réew mi foo xam ne li booy doon wax réew mi comme lido ku génn ñu jàpp yow léegi nga bëgg a wax benn nit ñaari nit nga bëgg a jël loolu def ko un cas général non justice doxewul noonu. sur la déchéance ku mun a nekk ma daaneel ne képp ku mun a nekk président de la République du Sénégal ñun d'abord on est d'abord dans une démocratie et dans un état de droit l'espace public dafa am ay normes yu koy régir ku respecté yoon bàyyi la ku respecté wul yoon dafa war a dal sa kaw c'est pas parce que liberté dafa war a absolu muy benn. deuxième bi mooy on est surtout en société africaine où la parole publique buñ koy jël dañu ko war a woddu dañu war a jox cër surtout ñuy incarner les institutions. on est parfaitement d'accord. gis nga loolu ak ku mën a nekk président de la République da nga ko war a appliquer dans toute sa rigueur. xam nga le débat dafa war a civiliser c'est un débat